jumbo soo nee bitik ba na la jaay jumbo ak kaan ak Dakar fukki dërëm ak beneen nang ko jaawle nag ba fekk ma fi. Ok, xanaa da nga fàttali góor la. bu dee góor lu ci sama yoon. góor da daa wut dox yoon ne. mais léegi yónnee góor. su la méttee nga dem doxali ko. ana maman xanaa dafay nekk. maman lu sa yoon ci moom ndox mais maman mu ngi fi rakam. maman amul jotul doxi na ci poussière bi di poussière bi. après góor yàlla gi moom nga mën a yónni leen. ok góor yàlla pour man góor yàlla. non non man de demee respect la quoi donc juróom dafa rek. ma jur ko ma ñàkk yooyu yaa ko war a lijjanti. dama ma sa saytaane gaa yi. Jaay ma Dakar juróom ak kaani ak jimbo ak laaj ak laaj waaw ak Dakar juróom waaw Oke, sir. maa sabli Oke, ñàkk fay. Góor gu toll moom ñu ko yónni kaane laaj yi. Man damaa waar. Ay kaane laaj bi si góor. Fii laa. wax ji daal juróomi bëre man du ma sa morom mooy benn mel xam laa bëgg mooy nga génn kër gi. non ngay saytaane wax la ñaari baat génnal kër gi. dama lay wax ñaari baat bala maa génn yéen jéggi ndaw yi fa mu ne sama papa la fa bàyyi yaakaar naa ne kenn du ko dab fekk na yow yaaroo ndax paa bi nekk fii muy papa kan jikko ju rafet la mais dégg naa encore daan sama tante nekk lam def sama papa moom moo def boobu moo wax boo jëfee te yooyu ñu ko jàng mais nag moom lañ ko gis. war ngeen a jàng suñu da nga puus damay bale. non dama lay wax rek kii doomu aadama la dangul xam ëllëg lan lay doon dégg nga loolu laa ko lay wax saytaane bay bëgg a dee muy muutar naan doomu aadama xam nuñ man di mel ne sa yaay ñu ko jàng walaa yema yow te baate nga trop. xew démb la yow xale bu jigéen bi lim sañse yii man foo doon jas ne moo may sol. yii xale bu jigéen bi rek sañse na de moom man naa jas ne moo may sol. yii xew démb neex na trop neex na trop kay. xew ba rek. dootu am kay. ñu daal ma nekk njël bi moom xam naa xale bu jigéen waaye kii du maar waaw nañ dafay ça va yaa ngi si jàmm waa ñu ci jàmm foo dem la naaj tàng bi waaw saan moom yéen dafa xaw a yàgg ay ndeysaan jam nga xam kii. kii xamoo ko kii mooy faru Amina bi Amina. waaw amoo si xarit boobu ñaar la. waaw yow daal depuis bi yaayam gaañoo ba tey tantam loolu ko di sa kër bi ay waay. bilaay àdduna amul solo loolu tey jeex. bilaay bu léegi waaye li muy def ànd ak saytaane boobu mu nekk ci noppam yi di ko sor rek tey maa ngi koy xaar fii ba mu ñëw bàyyi moom moo fi gën a bëri bu ñëwee ci lay nekk di mbepp rek en rêve bi pareegu tax fu ne mu dugg fa génn. tey bu ma yónnee ba léegi fan nga nekk ba ci bitig bare xool na nii 4 heures ba 5 heures ci bitig bare waaw tax jëndoo beneen gar bi jëloon nga dem jënd waaw dama koo faat kon man nga doon magam jëm ba par naan dama koo faat bu ma la yàkkantee di nga xam ngay ndax xam ci nga ji ah waaye maaleykum salaam waaw Amina maa ngi toog waaw na nga def yaa ngi ci jàmm ndax sa ngóor soosu de gis naa sànq dégg naa li mu doon wax ak sa ndey waaye nag man moom ci li ma la yar rek bëgguma benn yoon nit di fi ñëw nga di ko ñàkk kersa te kooku man ak baayam yàgg nañ ay wëllëre lañ woon te ba léegi sax xanaa jamono ji moo xaw a soppi ko rek gisee bi bëreetul ba tax na bëgguma benn yoon mu di fi ñëw nga di ko ñàkk kersa te yaay nag moom ba ko moom ni mel na ko ba noppi moom yaay xam nga ca rek dadi suñ borom moom bu la xas nattoo mel ni mbir moom da ngay jàpp ne loolu la rek te yow tamit nga góorgóorlu bu baax rek topp sama ginnaaw
incha allah doo ko rëcc. waaleykum salaam. waaw xale yi ni ngeen def. Amina dugg ak génn bi dama fan yi bëri na lool sama kër moom yii de moom wax dëgg yàlla bëgguma ko sama kër yii moom daanaka doxalut société bi yow moom awma leen la may wax ak yow parce que gone yi niñ mel rek yaa Sawa Amina. Deke tàng moom sax ñu ci jàmm. Naka tey? Ah tey mi ngi nii rek. Dañ ko. Ana rek yow Mara. Mara sax la jógee. Ñu ci jàmm. Démb de daje nañu te mu ko tantam kay kaani foofu rek laaj. Maa ngi la def. Maa xol bee laa bi foofu tantam mu fay def. Maa xol bee laa bi. Ñàkk fay bay bëgg a dee. Am na nga jox nga maa nii. Man maa wax ak yow. Man maa wax ak yow. Gis nga man tey fu loo indi ma fi. Li ma fi indi moom laa doon wax. La kay waaye dëgg la la wax. Dëgg la la wax. Booy génn da ngay génn ko am maanaam ko am personnalité waaye génn ko am maanaam. Am naa sama benn xarit boo xamante ni Italie bi la nekk. Kooku dafa yor loolu laa doon nga topp kii kooku laa la bëgg nga topp kii. Bàyyi ma Mara rek. Mara laa bëgg moom. Ñàkk loolu yëg naa naan bàyyi ma. Ñàkk fay rek kii amul benn personnalité. Man maa wax ak yow. Man maa wax ak yow. Nekk sa xarit moo tax ma laaj loolu baax. Nekk ko sama xarit kay soo nekk ko sama xarit damay jàppale sama diggante Mara. Man du ma la si jàppale foofu du ma la si jàppale. Du si jàppale jàppale si di kaane kooba. Te kooku la takkee. Xanaa nga jox ko loolu la yaa leen ko yóbbu yaa leen yàq sa mbon gi gëleen de yóbbaale waaye man moom yàlla dogal na samay doom déggal nañ ma yar naa leen bu ma leen war a yar yow nag moom mel nga li ngay mel ba noppi déglu ko ay seytaane leen parce que kii boo ñu koy jàppale ngeen koy jàppale ci ki mu bëgg moo gën ndax Mara la bëgg muy wax nag lay xës ay réew ma loolu mooy lan gis nga nit ki mu bëgg ci koy jàppale alal du sëy gis nga fii mbëggee moo fi sax yow ma ngaa seytaan ñaan gi nag boo leen toppee boo dem ci yàlla day tax yow dangaa ñàkk fayda man de maa ngi ñëw dem sax ñàkk nga fayda lool yéen ñaar ñu bay ba ngeen yàgg Yëgul de soxna maa ngi yëgul de non amu woon yéene épaule la quoi mais xam nga benn instant booy jox ma loolu nga bàyyi sa bopp yaa si jàmm yow pardon fi nga def si ginnaaw ni non pourtant man ci koñ bi laa def kon lu mel ni am na ci koñ bi moom gisuma ko non c'est man est-ce que mën naa am sa numéro balaa dara tur bi naka la maman sa tur bi neex na de xanaa maman lañ saa lañ tuddee neex na macha allah man Modou la moom moo leen may wax lu ci ëpp quoi gis nga yow laa ko yow lay jàppale ci plan bi yow ma jox sa numéro rek xam naa moment yii dama lay dox si quoi siw numéro baa ngi noonu heure boo ma lay jot du ma dara yow dama lay dox si yow ko allo waaw Mame Diarra yow gëj naa laa dégg yaa ngi ci jàmm ba ana xale yi waaw natt bi moom nu mu demee noonu ba léegi waxuma ci dara di ci xaas bi moom soxla naa ko torop fan yii rek xam nga jamono ji ni mu demee ca sama nijaay xëyul fenn waa jàppale ma ci waa nañ déggante waa incha allah waa kay nuyu ma waa kay. dégg nga allo waaw fils mais loolu waaw dugal ko 2,500,000 yi waaw boo ko dugalee rek waaw. na ngeen def. est-ce que yow naa la wax. ci loolu lañ ne. namm naa leen de. ndax ngeen naaj de nu mu demee nii. naka seen kër ngay ne. yéen a ngi dara nag temps yii de. yéen jàmba. ndax ngeen naaj de. li ngaan seral
ah yéen ci loolu nekk nag. nam naa leen da ngeen maa ba de. gis nga ñàkk waaye da ngeen ci dara moom. da ngeen koy doxal de. alors bisimilah. ah naa yu tàng na de. noonu la demee de. yéen a jàmm ba. gis nga waaw li dafa tàng de moo tax gisoo ma génn sama benn jabar de toog nii tàngal trop. dafa tàng trop. yéen a jàmm rek bu baax. mën naa leen de moom. ah est-ce que loolu mën naa ne. waaye yaay néegu tàngoor bi nga nekk xaaral ma toog man nga yónni ma si ma dox bay bëgg a dee. kat daa wér te gisuma kenn du ma tëdd fii. waaw puusal ma toog man. yow da ngaa yàgg fu mu yónni. sama gisoo sax ci si yoon bi la ma fekk yaay boo gisee li ma gis si yoon bi. yi xale bu góor bu coow. man bëgg naa ne li ma yàgg a reete nag laay sañse ba mu sañse nag xam nga loolu nekk na. yow mu yónni la ngay xool ay sañ si jàmm. moom koy yónneel bi moom yàkkamti moom ndox ko ba ma dee xale bu góor laay sañse bi na sañse xaw ba ci suuf barkeel bu gisee daal lee nag nee na sax dana ma seet surtout daf naa laaj sama numéro ma jox ko te changé daf maa attiré. kon da ngaa baare ci moom nii. yaay xanaa lool yaay sama yaay. waaw baa wax nga ko mu ñëw ci kër gi rek. waaw baa loolu wóor na sax. yàlla nag sama papa du mu lay tijji te du ñëw noonu dama ko seet. moom defoon ba ci kër gi. ñooñu dañ maa yeb. ah waxu mu ñëw rek. bu subaa mu yendu si. en tout cas nee nañ dana seet bu ñëwee nag toggalal ma ko bii ceeb amul sus man moom wàllu tàngoor bi. baa yor na bii xam nga man damaa bëgg xaalis. ñun dana dugg ci ko yorut bi. lan laay war a dugg yorut ci bii sax. waaw na ngeen di mën a naay sa yaay. sedd na. nga ñëw bu subaa nag. su ma la amutoon dama lay créer. ndeysaan dégg loolu. ay yow ci sama doom maa ngi dem si biir jàllal si biir. te boo paree na nga gaaw taaleel balaa sa